man daal depuis mooy 11 ans ba léegi maa ngi si moom waaw. d'accord mais yenn saa yi ngeen di dégg li nga xamante ni moo di kàddu yi ak sëñ bi ni nga xam ne moom la génne àdduna muy ci anam yu metti tey naka ngeen koy dundee. mais sëñ bi ñàkkul de sëñ bi billaahi ñu ko wër ñoo ñàkk ñun ñu ko wër ak ay taalibeem ñoo ñàkk mérito wul lii billaahi mérito wul ñu koy denc di ko dindi mérito wul ko sëñ bi benn yoon rek leen ko waroon a jébbal mérito wul lii. mais en tant que kilifa aussi bu ngeen seeg yenn kàddu yu ñaaw yi ci internet bi tey lan lay def ci yéen. xol bu naqar mënuñ fajal seen bopp mënuñ fajal seen bopp suñ ko mënoon dañ koy def mais mënuñ ko. tey kàddu nga yëkkati message bi lan kàddu nga yëkkati. benn kàddu ko noonu. message bi lan lay ah ñu ngi koy ñaan ñun man bopp man sama xel dal na fu mu jëm xaw ma ndax keneen waaw koo xam ne waxtu julli du ko raw même su ngeen fu mu mënta nekk waxtu julli jëree da naan ayoo sëñ bi du téye kenn naan kaay def lii même toolee sax du wax kenn nag kaay topp ma billaahi wallaahi ñu ñooy toog si kër ga ba sëñ bi génn si tool ya dem dugg si biir ñu topp ko. d'accord merci beaucoup. jërëjëf.